régime bi bees bi muy ñoom Ousmane Sonko ak ñoom président Diomaye Faye waaw ñoom nag li ma ciy wax bala maa dugg ci ñoom mooy daa am lu may wax lu ma ñor mooy ndaw ñi ñoo leen bëgg lool ñoo leen fal loolu ñëpp xam nañ ko waaye ndaw yi sëñ bi ñu am mbégte dalal leen suñu émission jotaayu xam-xam di la bàyyi nga nuyoo téléspectateurs yi ci internet Leral TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne ci yonent bi yàlla bu tedd bi nga xam ne moom moo tax sunu borom sàkk ñu nga xam ne si yërmandeem ci lañu sunu borom bindee muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal jàmm ak tawféex moom ak ay saxaabaam ak mbooleem ku ko gëm ginnaaw loolu tamit ñuy ñaanal sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke mi nga xam ne mooy sëriñ Tuubaa ju wér nga xam ne kenn naatable wu ko ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool di ko ñaanal xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ki nga xam ne moom sunu maam la sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mu yàgg fi te eggale liggéeyam bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di wax ne sax démb la doon jébbale caabi ji nga xam ne moom la Sëriñ Touba sasoon ko mu liggéey ko stade ba nga xam ne dafa nekkoon Mbàkke mu sas ko pour mu liggéey ko démb la egg ba mu jébbal ko caabi ci naka noonu tamit ñu ngi koy ziyaare suñu sëriñ suñu waajur sëriñ Modou Fall Mbenda im na suñu Cheikh Mbàkke Fall Modou Mbenda moom muy jàmbaar lool nga xam ne sëriñ Modou Mbenda Fall mu suñu Cheikh Mbàkke Fall nangu nañ ku ko mag ci yoonu murit waaye nanguwuñ ku ko gën a jàmbaar nanguwuñ ko gën a ëpp jom kon sëriñ Modou Mbenda Fall ibnu soxna maam Xadi Fall ak suñu Cheikh Mbàkke Fall Modou Mbenda mi nga xam ne moom lañu yaakaar tey ak ëllëg ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ndax lépp lu ñu xam moom la kon nag maa ngi nuyaat mbokki internet yëpp waaw di leen wax ne dañoo fas yéene waxtaan lépp rek ñu teg ko ci yar ak teggin ak xam-xam bu wér kon maa ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu aw bala ma laa tontu ci question boobu nga may laaj nag muy question boo xam ne bu am solo la waaw comme ni nga ko waxee man sama turandoo moo tudd sëñ Cheikh Mbacke Fall Modou Mbenda di caatu sëñ Modou Mbenda Fall te it mooy sama maam sëñ Cheikh Mbacke Fall Modou Mbenda moom it ñu tuddee ko sëñ Cheikh Gaynde Fall ma moo waral ñun ñu naan ñu gaynde waaw moo tax gaynde Modou Mbenda gi ñu jël suñu turandoo lañ ko jëlee suñu turandoo moom it sëñ Cheikh Gaynde Fall ma la ko jëlee waaw ginnaaw nag bala ma leeral loolu damay wax fi ma jaar ci wàllum xam-xam ndax bi ma amee juróomi at ci lañ ma yóbbu daara juñ naan masar ca àll ba ma nekk fa di jàng ba xaw a dëgër yàlla dugal njàng ma demeewu doon noonu ci laa fa jóge ñëw Touba jàngee ci daara yi sëñ Modou Mbakke foofu laa mokkalee alxuraan ñu jóge fa dem ci sëñ Abdourahmane Mbakke kenn du ko naatable ci xam-xam di ko ñaanal lool yàlla sunu borom taas ñu ci barkeem sëñ Abdourahmane Mbakke ku baax ku bëgg yàlla ku fonk doomu aadama maanaam sëñ Abdourahmane ni mu ragalee yàlla noonu la bëggee sëñ Tuuba nga xam ne nee na moom amul dara lu muy yëm ci jëmbam ji lu bëgg gi mu bëgg sëñ Tuuba waaw moom sëñ Abdourahmane man nag foofu laa jàngee xam-xam ginnaaw ba ma fa jugee sama waajur yóbbuwaat ma ci daara ja may tarbiya booleeg di jàngale alxuraan ci ay ndongo yu ndaw ndawaani ba fa laa jugee suñu borom yàlla ma am ngërëmam mu wàcce ma ci laa ñibbisi nag fekk nag kon li ma boole woon ci xam-xam yëpp ma dajale ko nag di ko ñaanal yàgg naa ko def ay nit yu bëree bëri maa ngi lay ñaanal waaw li waral nag ma ñëw nii bëgg koo explosé ci ñëpp gis ko mooy man ku ma ñaanal boo dikkaatee da nga naan ma sant naa la gis naa li nga ma ñaanal ma xam ne kon nag lii wurta yamati rek nag si ñi ma xam ma kaa war a génne fépp ñëpp joriñu si waaw ndax jamono ji léegi dafa bari ay tappale baraana ku jug ne ab sëriñ laa day ñaan waaye day fekk ne moom du jàng sax alxuraan man gis naa fi sëriñ bu doon tare alxuraan barki démb koo xam ne day ijjantu baatu alxuraan yi waaw gis naa fi sëriñ boo xam ne sëriñ bi doon ijjantu baatu alxuraan yi waaw nga xam ne benn baat ab sëriñ la nee ab sëriñ la man bi ma gëstoo ñu ne ma Touba la dëkk may leen ku dëkk Touba sax war naa rus dem ba nekku mag di ijjantu alxuraan waxuma laak nga ne ab sëriñ nga boole ci da ngay faj ay aajo waaw loolu moom lu yéeme la moo tax nag ma xam ne réew mi daa bëri ay tappale moo tax il faut ma ñëw feeñal gaay ndax
nit dangaa war a ragal yàlla li ngay def da nga see war a ragal yàlla lu njëkk ndax man ñaari fi mu ne damaa ragal yàlla si mbir mi ba ñenn ñi dañ naan ma doo gaaw am xaalis ndax yow maanaam da ngay defar nit ma nopp jox ko sa numéro naan ko su ma li ma la defal boo ko gisut woo ma continuer seeg yow ba mu pare loolu moo tax képp ku ma ñaanal li ma la ñaanal da nga koy gis ndax dama cee boo ragal yàlla gu ma sëkk te jiitalu ma alal it ndax sama maam Cheikh Ibrahima Fall daf maa teral waaw jiitalu ma alal waaw mais ma ñëwaat si question bu mel ni rab bëri na ak saytaane ak yu mel noonu mu mel ni dañuy gis xale yi léegi ñuy dem ñuy jël yoon yoo xam ne mooy yoonu gaal gi ak yeneen yoon yoo xam ne nag sur noonu la ñenn ñi ne xam la wala ndax rab am na waaw rab nag maanaam lu am la te it dafa bari lool ci jamono ji surtout nag dafa am fan yële ci ginnaaw boobu maa ngi Dakar ma toog ak benn waay fekk fan yooyu booy yi ñu ngi génn yor ay affaire di fëgg yor ay weñ di fëgg ma ne ko waa lii lan moo ko waral ñu ne lii de Ousmane Sonko moo ko digale ñu nañu fëgg ay weñ ma ne ko lu ñu si jublu nag waaw ma ne leen lu ñu si jublu ñu ne ma nee dañuy tànqal Macky Sall ma ne leen Macky Sall moom ma nga pale mënuñu koo tànqal lenn kay lañuy wax lii day génnee rab ay weñ fépp fu ñu koy fëgg rab bu fa nekk dina génn taxaw moo waral nag fi ma nii géej gi day tàng jër tali bi day tàng jër moo tax fi ma ne li ci am lépp dara bettuma ci heure bu ñu xëyee ñu ne accident yi ñu ngi gën a bari tey jamono jii nii képp ku dem ci gaal yi te amoo ay ñaan maanaam da fa nga yem da ngay dee képp kuy dem ci gaal yi te amoo ay ñaan da ngay dee wallaahi la xasim parce que réew mi rab yeeg yépp fi ma ne ñu ngi ci génn ñu ngi ci tali yi ñu ngi ci néeg yi fi ma nii sax nit ñi rab yi dañ leen di xiital seen xol bon ba ren ngay soo a gis kuy tëddi nelaw ñu fekk ko ci néegam rey ko reyaale rakkam muy artiste boobu nga xam dañ koo reyaale jarbaatam léegi nit ñi xol yi dafa bon ndax ñëpp seen rab yi jug na li ko waral nag sabab bi mooy weñ yi ñu daan pëgg moo tax ñu def très attention des na nag waaw des na loolu ñi mu war a rey ñi mu des bari na lool ci ay accident ci ay lii ku ci amul moslaay dëgg moom surtout ndaw ñi ku ci amul moslaay dëgg moom doo ko fekkee ndax réew mi moom rab yi yëpp a ngi yëngu waaw côté boo laal rek day tàng jër li ko waral nag mooy daa am lu ñu doon wut am nuñ ko wutee waaw moo tax it Alxuraan dafa wax ne lépp looy wut rek na nga ko wutee nu rafet ndax boo ko amee di nga ko téye mën koo jariñ macha allah waaw mais léegi ndax léegi ku bëgg solution ndax bu ñëwee sëñ Cheikh Mbacke Fall gay ne Modou mel na ndax am na solution waaw loolu moom am naa solution bi ndax yàlla suñu borom baaxee na alxuraan moom lépp a ngi ci wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin macha allah alxuraan lépp a ngi ci te it suñu borom wàccewu ko dara lu dul yërmandee jaam ñi kon ñun alxuraan la ñuy liggéeyee te gëm nañu alxuraan lépp a ngi ci ndax ñoo ngi ci nam nabi te yàlla dafa dogal képp ku ñu jëflanteel résultat nga indi man benn numéro laa yor soo ma wooyee dama lay wuyu soo ma envoyé message dama lay wuyu doo mbokkuma ñi nga xam ne da nga leen di yónni seen xaalis di daw ci nga li ma nekk nii dama nekkuma ci ay tappale ndax xam nga tax nekkuma ci ay tappale mooy même bu dul lii man dafa am ñoo xam ne maay seen sëriñ ñu doxale ma seen diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamb kon lii war naa cee ragal yàlla su ma ci ragalul yàlla wala ak alal kese tax ma ciy def lenn yi sama taalibe yooyu noonu yaakaar ma sama diggante ak maam Cheikh Fall du ma am na ma leen di xoolee moo tax dama cee bëgg di ci faj nit ñi ngir yàlla te yàlla tax di leen waxat loo xam ne dëgg lay doon ñu koy gis te it ndaw moom bu sellee set di jaamu yàlla sax ci alxuraan ak xasida ak tur yàlla moom lépp lu mu ñaan suñu borom mu may ko ko te man damaa fexe ba rek la sama bopp fexe ba alxuraan laay sax ci xasida ak tur yàlla waaw moo tax képp ku ma ñaanal wàllum rab moom képp ku ci ñëw lu dul rab sax képp ku ci ñëw samay soxla maanaam moom mboolem soxla boo am gis nga tukki nii dama koy def dama lay ñaanal tukki nga gis ko léegi su ma lay ñaanal tukki loolu dina si ñëw waaw mel na ni visa yeeg passeport yi gars yi ñu ngi jàmbar nee na day dem ci ambassade yi ñu leen di reveler waaw ñu lekk seen xaalis mais du leen lijjantil kayit ndax sëñ bi ku bëgg kayit comme man su ma bëggoon dem tukki nii soo ñëwee sëñ bi dina ma lijjantil kayit joni comme ni ñu koy waxee nga su ma defee demande dina am di nga am waaw ndax xam nga lu tax mooy li ñu wax léegi laay indiwaat wan nunazzilu mina al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin alxuraan xam nga lépp a ngi ci moo tax nag ñu dañoo fexe ba dañ cee gëstu lépp xam nga du ay teggi naay su ma paree sax dinaa la wan ay vocal yoo xam ne ñoo xam ne dama leen di ñaanal ñuy ñaan ci gaal gi dem wala ñoo xam ne dama leen di ñaanal ñu dem ambassade ñu may leen ñu wëlbatikuwaat di ma envoyé ay vocal ak ñoo xam ne seen jëkkër da leen di fase wala leen ay problème ma ñaanal leen
te 24 heures laa koy def su ma xoole bis bi ma lay waxee ñaan bi boo xaar ak man bañ pare bañ juboo maanaam boo xëyee fajar sa jëkkër bu dee da ngeen a xuloo woon boo xëyee fajar rek ngeen juboo li ma la wax boo ko defee noonu ni nga koy defee ni ma lay wax sa jëkkër lu mu la mere 24 heures laa day mel ne yéen ñaan mosul leen a jotee dara bu dee tamit ambassade affaire kayit yooyu moom loolu moom dama naan réew mi maa ko fi dàq macha allah wàllum kayit maa ko dàq ci réew mi wàllum kayit ak wàllum concours maa ko fi dàq mais Mara dëkk bi amee bëri na ay fajkat teg li ma si jaaxal mooy foo dem rek waaw mu ne man maay champion man maay kii waaw est-ce que yéen Mara yi amu leen problème seen biir waaw xam nga lu tax loolu sax du yoon ndax alam tara ilal lazina yuzakkuuna anfusahum alxuraan sax day bañ nit di bàkku waaw boo toogee fenn naan maay kii bu yàggee sax mbooloo mu jéppi la moo tax loolu sax moom li ma wax noonu sax maa ngi ciy tuub waaye maa ko dàq googu moom ndax du ma ko waxati dama koy jëf ku ma jëf danteel li nga xam mbaxam bii ak bee ñooyam wala waaw li ma la wax rek fi ma jaar man mosumaa def dara ñaan bi ma jàngi alxuraan ba pare jàng xam-xam ba pare tërbiya ba noppi directement damaa dem ñaani bi ma nekkee bu loolu laa xam mosumaa dem jaayi dara doxut jaay li doxut te gars yi nag fii kaay ma wax la dañuy jaay daal doxut ñu jaay yëre doxut ñu lii doxut xoolal bu ko defee duñ xam dara ci alxuraan wallaahi lancim duñ ci xam tous dañ koy def waaw jékki-jékki rek dem di wut say béjjën ak say kii te it sénégalais dañoo bëgg ku leen nax ndax sénégalais dafa bëgg kuy nekk ci réseaux sociaux yi di wax mais dama naan la bëri ko bu fees danaan tekk ku yor lu wér bëriwut ngay maanaam soxlawut ngay wax fu tool fooy toll ku yor lu wér boo nee tekk nit ñi force dañuy ñëw di leen jariñ man sama numéro laa yor bañ na ba sax TikTok sax dugalaguma fa affaire ñaan teewut fu mu ma toll damay am client damay liggéey wallaay lancib xanaa kay lenn moo tax waaw lenn moo ci am mooy ñi may liggéeyal dañuy ñëw yàlla dogal ñuy néew doole bu ko defee man damay bëri yéen man dee dama naan comme que yàllaa tax ma koy def naa wàññi li ma leen di laaj ak yooyu waaye su ma defoon ni gars yi nga xam ne ab dërëm kese ma ciy tax a jóg waaw kon kay waxatuñ ko ba tey maa nga ci yor yëpp maa ngi weesu naa fi bu yàgg macha allah am na solo mais Mara ba tey tamit jamono ak tolluwaayam métti jamono ji seet ndax wax dëgg yàlla xëy na ci dund gi la bokk ku am say mbir am say projet bëgg cee xam dara ndax bu ñëwee si sëñ Cheikh Mbacke sëñ Cheikh Gaynde Modou Mbenda bu ñëwee bu ko seetalee ndax dina ci am résultat yu baax ndax ak sëñ bi tamit yenn xeeti seet lay seet ndax dama gars yi daa mel bëri na ay seet seet yi bëri na daa mel te wuute ndax moom sëñ moom yàlla ci seet alxuraan lay seete wala waaw seet man moom sama lépp alxuraan la du ma génne alxuraan laa jàng alxuraan rek laa man waaw te it maanaam loolu nga wax ci seet mooy fii gars yu bëri yoruñu ak seet lu yor barki alxuraanu karim gars yu bëree bëri yoruñ benn seet sax laa yoruñ ko maanaam ci xelu nit ñi la ñuy dox maanaam dañ lay gis nii tiim la di xalaat xam na yow fii nga toll say mbir nii la war a mën a demee xam nga boo si nga ndaw bu tollee si 2 fukki at nga ñëw naan ko yow jamono ji maanaam nooy wuteem xaalis rek ngay wut wala jamono ji maanaam jigéen ñi lay topp ak nangam jamono jooju kay ku am 2 fukki at kay loolu dong lay jot ak bëgg a tukki ak yooyu foofu la ñuy dox waaw foofu la ñuy dox bu ko defee maanaam dañuy dox ci xelum gars yi mais ñu bëri yoruñu ak seet kon daal gars yi man du ma seet xam na laay def daa am loo xam ne moom laay jàng ci alxuraan nga xam ne istixaar la tudd xam ne lu wér la loo xam ne day wér te loolu nag boo yàggee seetlu boo listixaar yi mbiri nit boo tëddee guddi danañ la jox exemple lépp soo paree di nga ko mën a wax benn par benn waaye nag loolu bala nga xaa am da nga jaamu sunu borom bay bëgg a dee. kon loolu du yëfu gone. du yëfu gone. ndeysaan loolu du yëfu gone ndax gone nekkul ci ay at. gone. si nga tey jii. mën ngaa nekk magum jëmm yor xelu gone. waaye mën ngaa nekk xale bu ndaw yor xelu mag yor yëfi mag te man yëfu mag laa yor. waaw istixaar moom dama koy def mu wér te su ma istixaaree li dal gaa yi nii. di istixaar ba noppi nga tëdd di biddanti man su ma istixaaree dama koy gis. waaw. dañuy biddanti génn di dox ci xelu mag yi waaw dañuy dox ci xelu gaay lay dox mais gars yi kenn yoru ci seet kenn yoru ci ak seet mais sëñ bi exemple comme ñu nekk extérieur bëgg xool seeni mbir ndax sëñ bi day seet en distance wala waaw moom laa ëpp lu may def sax à distance laay seetee lu bëree bëri ndax man li ma la wax rek alxuraan bëgg laay def lu alxuraan bañ duma ko def waaw damay istixaar laay def bàyyi ba guddi ma jug istixaar 1h du matin ma tëdd 5h du matin dina fekk ma jug la ma lay istixaar ba gis ko ba bind ko sama këyit dem tàmbali samay tur yàlla yi may wéer ba fajar waaw bu ko defee nag ma jàll ci yeneen yitte waaw ñu nekk réew ma daal ku munti doon soo ma woowee
xanaa ñu bañ a déggoo waaye soo ma woo dinaa la wax li nekk sa kanam ak li nga passé ak li lay fenq ak li la nar a yàqal ma wax la lii mu la nar a yàqal lii ngay def pour sa liggéey gën a kawe nii ngay def pour place bi nga nekk ñu jox la fa cër bu rëy nii ngay def ba yokk incha allahu rabbi. mais sëñ bi mu mel ne jamono ji ñu jeexale ko foofu mu mel ne jamono ji nit ñi borom xam-xam yi ku si nekk rek nee na ma xam-xamu biddiw xam-xamu bilaay ndax xam-xamu biddiw yi nit ñi nañ koy doxalee bi ak ñi ko jàng ni ñu koy waxee est-ce que yéen na maana ak gars yi ni ñu ko yombalee bi ñu toll nii daanaka waaw ay xam-xamu biddiw waaw xam nga loolu yomb na mu ni mën ngaa toog ne man xam naa ilmul nujum man xam naa ilmul xaatim xam naa ilmul adab yaa ngi dégg sam loolu wax ko yomb na waaye nag maîtriser ko moo jafe te man dama koo maîtriser ba nga xam ni dama buñu defaatee benn émission naa la ko faram-fàcceel li xaju waaye lépp mën naa la ko fee faram-fàcceel ay xaatim bu damm mën naa la koo dindil yaa ngi dégg ay murabbax ay musallas xaatim yooyu yëpp dama koo maîtriser waaw te yëpp nag ci alxuraan ak turu yàlla laa koy liggéey macha allah waaw fa nii gars yu bëri ma nii mënuñ ko dañuy wax rek dañuy dégg ci télé waaw dañuy dóor waaw dañuy dégg sëñ bi léegi nag ñu ngi jublu si li nga xam ne mooy ndey mbili gi muy élection yi ci wàllu falu moo xam ngay xëccoo ay concours comme baguette ak yooyu yëpp ba ci élection yi nii ndax sëñ moom loolu am na solution député xanaa ko seet gars yi kenn seet seegu la waaw am na ñoo xam ne nag yàlla dafa dogal waa ñu am na ñu bari ñoo xam ne si wàllum ñi politiciens ñoo xam ne da nga daan waxanteeg ñoom ba noppi yàlla dogal ñu jaarale ndaw loo xam ne mooy ñëw ci yow waaye yàlla dogal ngeen def ba jubóoy kàddu waaye bu ñu demee ba am ndombal tànk boobu dañ lay wor ñu ci bari waaye secret boo xam ne moom maanaam da ngay dem député te nga bëgg ko ma bëgg doon dem député assemblée nationale ci man ngay ñëw alxuraan laa yor alxuraan laa yor du ma ko café xam naa li ci njëriñ alxuraan waaye billaahi wallaahi barki alxuraan képp ku ñëw ci man da nga doon député képp ku ñëw ci man bañ juboo ay kàddu ma wax est-ce que du am ñoo la boole barki alxuraanul karim xam nga man du ma caaxaan lu ma gëm laay wax man waxuma ciy dóor de barki alxuraanul karim insha allahu rabbi képp ku ñëw ci man di nga doon député ku ñëw ci man ñu jëflante billaahi wallaahi di nga doon député te lépp ci alxuraan laa ko teg jëlee ko ay secret yoo xam ne dama ko jëlee ci mag dama ko jarabu defar ko yoo xam ne mu jarabu sax yi la doon yu wér la secret yu wér yoo xam ne képp ku ma ko jox billaahi di nga doon député assemblée nationale xaw ma nag ku fi ñëwut waaye man ku ñëw ci man billaahi wallaahi barki alxuraan di nga doon député am na solo macha allah kon émission ci lay xam-xam comme ni leen ko waxee duñu fa dalal koo xam ne nekkul n'importe qui moo tax tey ñu ngi am mbégte ak kontaan dalal sëñ Gaynde Modou sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Modou Mbenn sëñ bi adresse fan la nekk Touba ngay nekk wala Dakar ak adresse yi ak numéro yi ku bëgg a jot sëñ bi nan lay def waaw bu dee nag am na damay nekk Touba lu baree bari damay nekk Touba ñaari nag ma am weer yoo xam ne damay dugg village sama dëkk bu ma am daal xaw faa yàgg tuuti waaw su may liggéey mbir yi ma ñor dëgg fa laay dem foofu laay fajee kii des fois Ndakaaru Medina laay nekk waaw bu dee fii ci Touba waaw am na benn cabine boo xam ne sax ñu ngi koy liggéey incha allahu rabbi léegi mu pare waaye numéro yi boo ma ci wooye fu ma ci munti nekk muy 78 470 98 50 xam naa di nga ko affiché ci fii waaw képp ku ma ci woo di nga ma jot waaw te benn numéro laa yor heure boobu moo da nga may jot sëñ bi nekk diggante daal diggante 22 heures diggante 19 heures 22 heures moom du ma ko wuyu ko yàlla sàkk lan moo waral loolu moom 19 22 heures du ma ko wuyu ko yàlla sàkk loolu lan moo ko waral ko woo moom da ngay xaar boo ñëw rappel la wala moo wala waaye heure boobu du ma ko wuyu waaye bu dul heure boobu moom 5 heures du matin 4 heures du matin heure yëpp dama koy wuyu waaw heure boobu laa di wuyu téléphone daal loolu daal mbir la macha allah am na solo loolu moom xëy na ay mbóoti boobu la moo tax mais sëñ bi comme ni mu ko xam ba tey gis nañ réew mi jamono yi situation du dund gi mel na ni changé nañ régime bees bi moom lan nga gis ñoom sëñ bi mel na ni gars yi bëri nee nañ gis nañ ne projet gars yi nii ay kii seen rawaan baax na ci réew mi yooyu noonu waaw régime bu bees bi moom li ma ci wax mooy man xam naa ni dafa am nu ñu wutee muy dañ doon wut am force te suñu borom booy wut am force da lay jox nga xam ne ndaw ñëpp dañ leen a bëggoon waaye ci kaw bëgg googu nag ndaw ñi dañoo jël tegg nag yëpp te ko fee te Sëñ Tuubaa dafa wax iskuluman bi xayraam ittibaax fa innahu yuhramu fawsan wa intifaax waaw daal di waxat waxoo fi daarin xayru kasin wa xayru maxtasa bii su hitsi daal di waxat li annahu munawwirul janaan kama yuqarribu ilal jinaan waxaat wa yujibul madaxan la del jiraani
la dal jiraani kamaa yu baax yi du xani niiraani muy teggin ndaw ñi dañoo amatul teggin ci jamono jooju te Sëñ Tuubaa dafa wax ne teggin moo gën ci lu nit ki am moo gën gi texe mooy si si nit surtout si gone mooy mu am teggin gën gi texe waaw ma ngoog ba noppi mu ne Sëñ Tuubaa ne teggin day waral gudd fan mu ne teggin day waral gudd fan waaye ñàkki teggin day waral gàtt fan ndax nee na boo amee teggin si koñ bi nga nekk dañ lay tagg naan waaw doomu diw gi moom ni mu amee teggin nee na nag tagg boobu ñëwee tagg Sëñ Tuubaa neen day yokk saw fan te tey da lay soril sawara di la yóbbu aljana kon teggin lu am solo la waaye teggin boobu nag ku ko ñàkk Sëñ Tuubaa nee na ñàkk nga gën gi koom waaw nga xam ne egg na ci teggin Sëñ Tuubaa jàngal ñu egg na ci teggin ba maanaam nit wax ba noppi sax nga ne ko juum nga Sëñ Tuubaa daf ñu ko tere daf ne bu nit waxee ngeen juyoog moom ay kàddu maanaam léegi ngeen ko juum nga waaye da ngeen ko lii de lii lañ ko yaakaare woon waaye naka te du ni fekk sax xam nga ne li muy wax dafa juum te ndaw ñi dañ koo ñàkkoon léegi nag ñàkk teggin lañ def di xeex ba yàlla dogal yàlla jox leen nguur ci seen ñàkk teggin ñoom Ousmane Sonko yàlla jox leen nguur ci seen ñàkk teggin léegi si ñàkk teggin googu leen ko yàlla joxe ñu toog nag mënuñ dara ci réew mi ñoom man maa gën a xam ne bëgg nañ am nañ yéen waaye dañoo mënut kon projet bi ñu waxoon kon réew moom ba projet moom amagu fi xanaa ñu ne futur projet bi waaj a ñëw mais projet moom amu fi maam mbooleem ku ci dee rek say waajur ñooy perte yaa perte waaye projet amu fi ñoom moom leen moo leen ñoroon kese mooy nguur gis nga nit maanaam jur mu lay sori si nga dénk ma xaalis bi boo ma ko dénkee dinaa ko téye waaye yow nga ne ko dénkuma la mu ne force damay dénk xaalis bi di ci xeex bu dégg ba pour nga dénk ko xaalis boobu kon kay xaalis boobu maam ngir yàlla taxut a jug am na leneen lu mu nar ci xaalis ba waaw fu ma nii ni mu sonne woon ci réew mi nag lenn kese la muy bëgg a dund waaw bëgg a dund ak mere nit ki ndax yàlla dafa dogaloon ñoom dañoo mere woon Macky Sall bëgg a xeex ak moom nga xam ne ñoom bi ñu doon xeexee ak Macky Sall mooy nit ku mere moroomu nitam lañu doon xeexee ak moom léegi nag xale yi ñàkk teggi nii yëpp nag bab bi ànd ca ak mag ñi amul xam-xam dama naan la positif moom mag ñu amul xam-xam fa nekk ak xale yu ñàkk teggin waaw ni ko benn baay waxee mag ñi dañuy fen xale yi di saaga waaw ñoom moom parti boobu loolu fa am ba léegi mu mel ni comme ni ñu ko waxee comme damay gis ñu bëri ñu ne waaw Sonko rawaanam bu yoree réew mi comme avant élection yi jàll dañ ne woon ñii di ñëw rek ñaari gone yi di ñëw bu ñu yoree réew mi dina neexoon ndax gis nañ ne seen rawaan dëppoo na ak réew mi waaw maanaam ci wàllu rawaan wàllum raxwaan Sonko Ousmane Sonko xam nga rawaxaan mën nga am rawaxaan bu baax waaye mënul tax nga jiiteem réew mënut a nekk mën nga am rawaxaan bu baax waaye am réew ku ne fa nekk loolu jotewut ak dara ak jiite am réew loolu moom waxi yenn gars yi bëgg a dund la rek am dañoo ragal fi mu nii dañuy ragal ku leen saaga ku leen tafak yooyu noonu fi mu nii moo tax duñu wax dëgg xam nga wax waaye suñu borom dafa wax ni innal musaddiqina wal musaddiqaati wa axradullah qadansan taggal leen ma julli di góor ñi ak julli di jigéen yi nga xam ne ñoom moom dañuy wax dëgg rek waaw xam nga tax ma wax la loolu ma wax la innam sadiqin wal musaddiqin wax dulaa ma indi la aaya boobu maanaam ñii fi nekk nii muy premier ministre muy Ousmane Sonko moom day wax luy dañ maanaam xam nga léegi sànq dama wax ne Sëñ Tuubaa day tere ku jëfandikoo beneen baat ba muy alkazib da koy tere ko jëfandikoo noonu si mag ndax mag la waaye moom day wax lu muy dañ ndax xam nga tax ma wax la ko moom daf ne woon moom mooy ku sell moom daf ne woon moom ku sell la bu jëlee réew mi it caisse noire gii dafa araam loolu la waxoon te tey mi ngi ciy dund gars yi ne caisse orange day caisse noire day araam ñu ne waaw ñu ne kon kii ku sell la dañ ko jox mu toogaat daal di wax ne suñ toogee ñaar fukki fan yi njëkk buñ génnee ci réew mi leen lañ leen di waxal muy lii lañ leen di woon lii lañ defagun te ku nekk gis na defuñ ko dañoo toog di dàggasante ak xasante maanaam ñoom moom damay ragal ne sax borom ñaari tur yi moom maanaam soreewuñ waaw soreewuñ ndax dàggasante ak xasante moom borom ñaari tur yi kese koy def te it fan yi gis nañ ay borom ñaari tur yu bari di ñëw ci réew mi yu bari ñëw tax tey xam nga jàng nga xam nga suñu borom li mu wax ci ab jullit li mu wax ci ab jullit ak góor jigéen nga xam ne suñu borom daf koo araamal nekk tuddee na leen waaw nga xam ne yonent yàlla luutu nguuram ga gis nga nem leen alagee woon waaw gis nga nem leen alagee woon ba noppi nag nu nekk tuddee woon leen ko ci xeetu ba leen tuddee na leen lu nekk tuddee na leen ko azalimun alfasiqun xawmul fusuq nu nekk tuddee na leen ko ci bon waaye nag suñu borom nam bañee woon góor jigéen sa jamono jooju tey la ko gën a bañ innal asaba la sadid
waaw ba tey nag donte suñu borom wax na yonent bi ne ko saw xeet bëgg naa bëgg goo xam ne du ma leen mbugal gu leen di maasale waaye nag ni mu leen di mbugalee mooy góor jigéen yi fi ñëw ni leen su ma mbugalee mooy li xam ci réew mi rek yëg nga ni lépp a seer lépp a seer waaw fi ma nii nen boobu ñu naan am ko doo wax naan nen xaw ma ñaat lay jar nen baxal 250 waaye man nen buñ baxalut waaw xam dama damay nen buñ baxalut laay jëfandikoo waaye léegi nen buñ baxalut moom tamit ñaar fukk ak juróom lay jar maanaam nga xam ne lépp a yokk nen buñ baxalut ñaar fukk ak juróom waaw li mbugal gi ñu leen mbugal nag waaw mooy jëfin wi ñu jëfin rek moo tax suñu borom di leen wan boppam kon daal jàpp nga ne nguur gi moom daanaka mooy loolu waaw mooy li ma la wax rek mënuñ dara ci réew mi te it nañ bàyyi wax lu du am Ousmane Sonko ak ñi mu àndal muy xale yeeg mag ñi maanaam parti boobu dama faa gisul nit ku dëggu waaw Ousmane Sonko na xam ne wal kasiba fa innal kasiba yahdi ilal fujaar wa innal fujaar yahdi ilal naar gis nga booy wax lu du dëgg wala di wax loo xam ne naroo ko bu yàggee loolu Sëñ Tuubaa nee na maam da lay yóbbee ci bon te ak bon da lay yóbbee sawara te xanaa xamoo ni wenn fen boo fen day dem ba ci aras ne suñu borom man maay fenu diw suñu borom bindal ko maanaam day yàggee suñu borom kooku da koy tuddee ab fenaakoon nga xam ne kooku nee nañ sax bu defee tiyaaba sax suñu borom da koy bindal fen bu waxee dëgg sax suñu borom bindal ko fen moo tax kon baaxut bu dee beneen affaire nag maanaam ñii nekk fi di ko jaay xale yi di ko jaay moom xam na xale yi nan laa leen tuddee booy Pastef fii nii iza jaaka al munafiqun qaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna munafiqun la kaasibun ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum sa'a ma kanu ya'malun foofu laa leen dugal mooy ñi nga xam ne dañuy jàkkaarug nit nii naan ko yow yaa fi nekk affaire bi yow la waaw yaa def nii yaay ko sell yaay ko baax waaye bu ñu nee ba wéet seen biir danañ xam ne kii day wax lu am waaw waaye nag dañuy naafeq loolu mooy dëgg naafeq yi mooy jàkkaaroog nit naan ko yow dangaa baax yaay ko sell yaa fi gën te boo wéetee xam ne li muy wax dara du ci dëgg loolu mooy dëgg naafeq booy loolu laa leen tuddee moom foofu laa leen classé waaw mais léegi bu mel ni élection am na ñenn ñi gis nañ ko si mel ni Cheikh Omar Diagne comme ni ko yenn kilifa tuwaay waxee woon waaw xëy na génnoon na def ay attaque ci yoonu murit mais du léegi mel ni am na ci yenn kilifa yoo xam gis nañ di ko attaqué di wax ne képp ku wootee waa Pastef bi contre nga Sëñ Tuubaa est-ce que loolu tamit mën nañ ko wax nga waaw man sama gëm-gëm ak li ma gëm man Cheikh Mbacke Fall nga xam ne man doo nga la concerné muy képp ku wooteel waa Pastef gëmoo Sëñ Tuubaa sëñ bi képp ku wooteel waa Pastef gëmoo Sëñ Tuubaa da nga koy wax rek waaye gëmoo Sëñ Tuubaa képp ku wooteel Pastef gëmoo Sëñ Tuubaa xam nga lu tax fu wér laa koy teg di lu max la maanaam ñoom Cheikh Omar Diagne ministre bañ ko dénk ñu xam ne mboolem kilifa yi képp kuy demandé ci ñoom dara moom lay jaar te pourtant Cheikh Omar Diagne Macky Sall da ko fee tëjoon ngir li mi saaga kilifa diine yi Ousmane Sonko mii moo taxaw défendre ko daan ne Cheikh Omar Diagne Macky Sall da koo tëj daan ne day saaga kilifa diine yi te saaga wut kilifa diine te Cheikh Omar Diagne ci boppam maa ko dégg mu ne moom ci boppam mu ne tariixa dañ kaa war a daj moom wut amati maam comme gëmul Sëñ Tuubaa maam yoon Sëñ Tuubaa yeeg Sëñ Alaaji Maalik Si yëpp dañ ko war a daj man nag amuma ci complexe man ma ni waa Pastef li tax du ma mos a ànd ak ñoom mooy dañoo contre Sëñ Tuubaa dañoo contre Sëñ Tuubaa contre sëriñ si man ma contre leen dana waar mais sëñ bi ba tey ñu li di sa temps bëreetul am na mel ni làmb am na te ko wax làmb tamit wax wàllu xar fa xuufa ak yooyu noonu làmb yi jamono ji mel na ne diggante Siteu ak Modou Lo ak Lac de Guiers Ada Fass kan nga yaakaar na Modou Lo moo gis na mi tër booy rek ndax mook Siteu moom nan lay demee waaw maanaam Modou Lo moom li ma ciy wax mooy jamono ji ku yorul lu yor doo ko daan suñu xanaa yaa ko samp man yor naa mbir moo xam ne non déedéet Modou Lo xamante wuñ sax dama koy gis nii rek man problème man Balla Gaye sama mbër di Balla Gaye nag kaay ma wax la benn affaire Balla Gaye heure biy bëri damay génne sarax dama koy ñaanal barki alxuraan bi am na vidéo yu nekk fii yu bari yoo xam ne si combat ak bii jàll li gën a di ni ma koy ñaanalee nag damay wàcce kaamil di def lépp di ko ñaanal sama néeg bii Balla Gaye ndax maanaam dama koo xam ne nag moom daa bëgg Sëñ Tuubaa man xam nga sama problème lan la sama benn problème laa am ci àdduna muy ku ma di gis ñuy naatable bëgg nga Sëñ Tuubaa bëggoo Sëñ Tuubaa bëgguma la pare naa ci yow waaw su ma gisee ñuy naatable naan kii bëgg na Sëñ Tuubaa bëggul Sëñ Tuubaa ñi naan dem na fa ndax bëgg na ko ñi naan dem na fa ndax bëgg man du ma la bëgg man damaa bëgg ñu naan kii Sëñ Tuubaa la gëm suñu ne ma kii Sëñ Tuubaa la gëm ma bëgg la koo mënti doon waaw wala ñu ne ma kii maam Cheikh Fall la gëm kii maam Cheikh Fall la gëm koo munti doon dama lay bëgg soo nee ma kii mi ngi naatable tuuti ci maam Cheikh Ibrahima Fall lamp yaag bëtëri bu jeex laa yemale waaw man foofu laa toll mais léegi ñëwaat ci làmb ji Siteu moom ndax mooy daan wala Modou Lo mooy daan waaw xam nga
man fi ma ni du ma liggéey ci yëfu jàmbur luñ ma fayit du ma ci liggéey di ci xool man awma jot boobu noonu mais gisoo si waaw Balla Gaye dong laa xam ne combat am damay xool Balla Gaye dong mooy combat am may xool mais bu dee ay mëlloo ay Siteu yi seen combat mosuma cee xool waaye li ma ci xam lu wér mooy man sama jëmmi bopp li ma engagé mooy ku ñëw ci man yaay daan waaw ku ñëw ci yow combat Siteu ak Modou Lo ñoom ñaar ku ñëw ci man yaay daan parce que man damaa yor loo xam ne yor gars yi yoruñ ko te man sama yëf génnul alxuraan fi ma nii Modou Lo Siteu ak ku mënti doon wala Lac de Guiers ak Ada Fass maanaam ku ma ci doon ñaanal maanaam du ma la jox nga takk du ma la jox nga naan ni gars yi def nii di ñëw géew ba di la sotti du ma ko def di fii laay toog def li may def boo leen bëree 20 heures 21 heures nga woo ma ne ma sëñ bi daan naa ko lu wér laa ci yor loo xam ne maanaam ku la wuti sax day daanu mbër bi moom du la laal loolu moom sëñ bi moom xanaa loolu nag lu jafe la di yëfi gone encore loolu di yëfu gone damaa yëru di fi gone laa yëru mais sëñ bi ba tey gis nañ ñëwaat ci politique bi tuuti gis nañ ku si mel ni candidat yu si bëri ku si mel ni Bougane Gueye Dany ak yeneen leader yi am ñoom ko Fatou Diouf ñooñu moom ndax seen avenir politique en tant que président ndax gis nga ko si ñoom waaw comme ci wàllu seen biddiw yooyu seen bi waaw mooy li ma la wax sànq rek xam nga fi ma nii ku ma fayut man du ma liggéey say mbir waaye daal mais ñooñu dañoo intéressé réew waaw dañoo intéressé réew mi loolu dëgg la waaye nag yàlla dogal na ni man nag maag ñoom ñoo bokk ab gis-gis ñoom Bougane Pape Djibril Thierno Bocoum Sëñ Moustapha Sy Khalifa Sall Parti Lemi waaw Parti Lemi nag mooy bande bi Parti Lemi Dias yëg nga ni fan yi mooy déranger Parti Lemi Dias moo tilloo gars yi de moom loo gis ci ay mbiram moom Parti Lemi mooy borom Dakar Parti Lemi moom yàlla fa dugal mos na maa xool ci mbiram benn yoon muy jamono jële waaye jamono ji biddiwam dafa tàkk Parti Lemi jamono ji ku mu xëccool rek dalay moom sooba yàlla dana la yóbbu laa bi si ne élection yi gis nga ne ay mbiram baax waaw élection yi gëm naa ne maanaam gars yi dana leen bett de ni ñu ko foogee nii di nga ñëwaat ma wax la ko maanaam danañ am surprise bu bees tàq kon de bu yow gars yi fagal du yomb daal élection yi xam lu koy maye terrain bu mat sëkk te buñ fàtte tamit Ousmane Sonko moo ne majorité assemblée kenn du ko jox au pouvoir Ousmane Sonko mu sell mi nee na majorité assemblée kenn du ko jox au pouvoir opposition lañ koy jox nee na soo bëggee réew mi dox da ngay jël majorité assemblée nationale nga jox ko opposition bi mais Ousmane Sonko nee na boo jëlee majorité assemblée jox ko au pouvoir nee na réew moomu du dox waaw loolu na ko ndaw ñu dégg nag macha allah sëñ bi kon damee liñ tërloon ci waxtu jeex na ñu bàyyi lan ngay tàggat ak loo xam ne yàgg nañ koo def kuñ dalal rek bala ñoo bàyyi di ñu jox secret boo xam ne suñuy téléspectateur dañu koy seetaan waaw après nga tàggoo waale waaw man nag dama lay jox secret boo xam ne bu wér lay doon loo xam ne nekkul loo xam ne danga ma koy def di ma woo ma lay liggéeyal yow mën nga ko defal sa bopp waaw su fekkee ni bëgg ngaa am xaalis nga xam ne heure boo xëyee am dépense loolu man mi bëgg naa barki alxuraanu karim si nga boo ko saxalee set sell moyoo fenoo tuxoo sàccoo nga set sell secret bi defal ma wax la da ngay def fa ay namaat wallu fa sama wàcculee inna allah waasirun alim heure boo jullee nga koy def nee ma ñaata nga koy def ñaata yoon lii mu rasaaxu nga koy def maanaam ñu dégg arab 308 rasaaxu mooy 308 boo ko defee foo fëgg ñu tijjil la loo wuute di nga ko am fa ay namaat wallu fa sama wàcculee inna allah waasirun alim lii mu rasaaxu nga koy def muy 308 boo ko defee moom del toog maanaam toog muy dox ngay def toog muy dox waaw comme ñun xam nga ñun toog muy dox la ñuy def man moom toog muy dox laay def ndax man ma xam ne ma jaaxal sama mbir xam nga tax ma xam ne man damay toog muy dox man damay xëy rek kenn woo ma ne ma ñaanal ma génne sama sekkale bu wér ñaanal ko mu fay ma xaalis bu bari ma faj ci samay soxla dundal si ñi ma yaakaar man moom toog muy dox man moom premier toog muy dox ginnaaw Ousmane Sonko xam naa ma la ndax Ousmane Sonko moo fi njëkkoo woon toog muy dox ndax moom lañ dàqoon gars yi di ko ketal man maay deuxième toog muy dox man toog muy dox laay liggéey maa ngi gis di nga naan réew mi manqué na waaye man am naa xaalis kon ñoo war ngaa ñaanal waa leer ñoom xaalis waaw man maa ngi am xaalis toog muy dox laay liggéey ndax man tax may toog muy dox damaa gëm ne sunu boroom ku nekk sa wërsëg fa mu ko jaarale allah kulli xaal di nga ko jot xanaa xamoo ni wërsëg mënoo fexe ba wutee ko fu mu nekkut sunu borom dafa bind ku nekk li nga war a am ci àdduna bind bis bii ngay am lii bis bii ngay am naqar bis bii ngay faatu waaye li nga war a am ci alal par la force na nga koy am waaye nag lu tax nga koy am mooy gëm yàlla man damaa gëm yàlla ba mu ne mënumaa def leneen loolu jàng alxuraan toog muy dox comme moom la ñu wax toog waaw jàng alxuraan ak kurus ak toog muy dox fàttali ñu fi bërëb yi ngay nekk ak numéro yi waaw buñ koy monté waaw damay nekk Touba Daaru Xudus
di nekk Dakaaru Médina di nekk tamit village Daaru Waxaab Fall leen saay waaw numéro Médina ku ñëw ba Médina xam Médina boo ñëwee ci Rue 11 Rue 11 boo fa ñëwee foo ma laajte dañ la gis foofu sama mbokk taalibe yëpp ñu ngi foofu macha allah kon am na solo maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax man nag Pape Djibril Fall laa àndal Papa Djibril Fall xam nga tax ma bëgg ko Papa Djibril Fall Baye Ndiaga Diop dama koo dégg man xam ne damaa bëgg maam Seera Fall est-ce que xam nga ne man damaa bëgg maam Seera Fall loolu kay man xam naa ko baax xam naa ko bu baax nekkul bokk gi ma ci bokk de man même su ma bokkoon feneen sax alalu maam Cheikh Ibrahima Fall la man même fu ma munti bokk su ma nekkoon ab tubaab leer na ma ni alalu maam Cheikh Ibrahima Fall laay doone moo tax Pape Djibril damaa dégg Baye Ndiaga Diop seedeel ko ci quartier général boobu yàgg na boobu doogul ci politique sax daan ne sëñ Djibril mi moom ku baax la daan ne nag nakate bi ma ko xoolee moom maam Cheikh Fall bokk nañ lu bëree bëri te man li ma la wax rek su ma gisee ñu ne kii dafa bëgg maam Cheikh Fall wala dafa bëgg sëñ Tuubaa loo nekk yow laay supporté man bokkuma ak murid yi complexe yii de waaw murid yi nga xam ne maanaam dañoo jàppee sëñ Tuubaa ak nit rek bokkuma ci yooyu kon xamaa di nga wàcc battre campagne waaw damay battre campagne incha allah su ma ko jot gi mayee waaw incha allah loolu dafa am loo xam ne faaw ma leer la ko nga dugal ko ci muy dafa am murid gu xew goo xam ne damaa dégg koo xam ne nee nañ Mbàkke la sant ci yoon wi la bokk mu daan ne Gana Messere day yombalal murid yi aljana nee nañ Mbàkke la sant de ma dégg ko mu naan Gana Messere day yombal murid gi aljana moom ak ñoom Ceddo murid ak ñoom gaay yi ñoom Abdoulaye Diop Bisti nee nañ yoon murid aljana mu ne ko moom xanaa xamul luy murid baatu murid la gëstu loolu tey Sëñ Tuubaa dafa xulubu jumlati lasina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muflihun maam loolu lu muy firi maam képp koo xam ne bëgg nga ko képp ko namm rek namm ko bëgg rek texe nga waaye léegi ku texe fooy jëm aljana maam am murid kay lenn kay lañu war a wax murid bu mun ta ramoo ëllëg man moo ma jaaxal waaye murid buy naatable aljana ba Gana Messere di la wax yaay dem aljana ak doo dem aljana kon yow doo murid dana waar waaw murid ba nga nekkee murid daal la sa aljana ak leer nañ bëgg Sëñ Tuubaa ak texe la moo tax nañuy jàng te bàyyi caaxaan yi boo santee sant yi da ngaa war di jàng te bàyyi di wax rek lu la neex am na solo macha allah jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Modou Mbenda moom lañ dalaloon seen émission bi jotaay xam-xam wax dëgg